Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation et traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci pikine technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wolé ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café Al Mohtar Mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am chrome polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 Café Al Mohtar mo leni souhaiter un bon Ramadan. Encore, Dumbe bi pour lan la ki mo am erreur ñeu xawma la day gar walé ken xawul lu mu wax mu ne Dumbe ñu jël Dumbe bi bu ko gis nga xamala ma duma seen morom ma ku waxi Dumbe bi ku ba ci laaj ma ak yow la deggé li ma wax buma laajal Dumbe xawma ku Dumbe yow Dumbe rek sa fit bi reuf reuf yow Dumbe ma jamm la tek ñoo léral la Dumbe yow may ma sama jamm yow ba nga amé ñettel ba légui da nga rakkaaj ba paré da nga jeng mo ne dama ak fi jitu won ñettel bi tok dila muñal nak comme nak da nga gis ñettel bi fim nek ni taxna nga jeng ci côté ba sa ni nga mel yeen ni rek ngeen mel yeen xalé yu goor yi ni rek ngeen mel yow xalé bu goor nga mako wax xalé bu goor nga bu ngeen takke ñetté rek da ngeen di fuy dal di beru ku nek ak temps fort way da ngeen di bayyi lolu mané ku nek ak temps fort bu ma lay wax ba foron na ci bayima solo pa muson na fe fort de doy war bay bëgga dé mané ndumbe rek sa fit bi dem yow lu mel lan la ay lu xewati ci kër gi ba jaw moy lenn ndumbe mu may deg ci bir kër gi lan la lan mo ndumbe ak kuy ndumbe nañu leralal kuy ndumbe wa kuy ndumbe man dama xam kuy ndumbe ah moko wax ni mu nekk ak ndumbe rek nañ ko wax ay way nday awa may len sen bop jam li lan la ay way bayi len wax ji ay way wax ji bayi len ko nak man fi ne di man ken xamatu lumay no rôle man dama waxa wax bay bëgga de bu ki jaaré ni ki jaar ni ki jaar ni yeen li pour lan han munuñu ko bayi ndax numbe jegle ko ñu bu ñëmé na ñëw ci kër gi dina li jëti ko ngumbe te jël sa gëm ngi taxal nopi ma li jëti ko ngumbe dama ko nopi way ñu ñëna lakkal ma dama mom day leer numbe mom day leer yow mom jëkke bu saytane nga saytane bay bëgg rek waye dina leer de bu fekke yeen ñaar def seen coalition bëgg indi numbe ci kër gi dina leer numbe mom dinañu leral kan moy numbe ba tay
kawati ci kër gi ay li lu mu doon li mu doon moy bu fi joy bu fi joyé ci way dina joy lu tax ba nga ni duma joy kër go xamni bis bu ne ay problème yu rek ma mënta dimbali ci wax ji koy ndumbé ndey awu wax na ma lepp koy ndumbé ndey awu dafa sof di rejoindre soda warna rejoindre soda ci waxi ndumbé man dama xam koy ndumbé ñuwé social defense may wax di léra kenn nangu ba deglu setan lé nak ba billahi buñ ma fi pulo fi buñ ma fi pulo fi yey won nga arrêté sa joy buñ né mi limna té nga bënd sa bëdi na joy ma yey joy ba joyal ma yey joy da kër gi fi ma fi yaay ma fi lepp lu fi man lu né la fi dégg waye téréw li sama dafa dama koy def yow mi kenn rawla kenn moy ndumbé nak mama taw kenn moy ndumbé waye kenn moy ndumbé xawma koy ndumbé xawma koy ndumbé ay ba li lu mu doon xawma koy ndumbé yow joyal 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 mel da ko yor forage ay ba dé ba dé buñ né mi limna té nga bënd sa bëdi buñ né I'm not going to be able to do it. Yo joy nga joy ba keur gi kuñu xé sa duñu dépasse.